أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العزيز الواحد القهار، وصلى الله وسلم على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi, gannaaw ba ñu sante allahu subhanahu wa taala, julli ci seyduna muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, ñu ngi nuyoo bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, te mooy jàmm yàlla nekk ci yéen te nekk ci mboolem jullit. di santaat yàlla borom bi subhanahu wa taala te di ko gërëm ci kàttan ak tal ba ñu mayaat ba ñu fekkeewaat weeru koor, waaye talaat nekkaat ci téeréem bu tedd bii di alquranul karim. di jéggalu mbokk jullit yu baax a baax ci yéexaay bi ñu yéex a commencé. yaakaar naa am tey la mooy ñeenti fan, kon ñetti fan raw nañu, waaye loolu dafa nekk ci ndogalu yàlla subhanahu wa taala, te ñu nangu ko nag lool. waaye mbokk yi nga xam ne xamuñu woon li xew te di ko laaj, loolu rek moo doon sabab bi. alhamdulillah, daaw ñu ngi doon nafar ak yow doonte mosul dagg, waaye nag comme niñ koy defee nii, daaw ñu ngi yemoon ak yow ci fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, ci jeexentalu suratu yasin. foofu lañ yeewoon daaw ak yow. kon tey ñu ngi fas yéene waat commencé ci suratu safaat, di ñaan yàlla allahu subhanahu wa taala mu mottalil ñu ko ca mbaaxam nga, te lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla nangul ñu ko, lépp lu ñu wax yàlla gërëm ko. yàlla na yàlla téye làmmiñ yi ba duñu wax mukk loo xam ne du jëriñ jaamu yàlla yi, waaye yàlla na yàlla fecc làmmiñ yi ba lépp lu ñu wax mu jëriñ jaamu yàlla yi. comme niñ ko waxee woon daaw nag, alquran moom nit ki fu mu toll da ko war di jàng, da ko war di jéem a xam, da ko war di jéem a di jëfee, parce que amuñ téere boo xam ne gën na koo rëy, waaye kaawteef gënu koo rëy, te mooy kado bi gën a rëy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. looloo waral nag weeru yiw wii, weeru koor yi bu ñëwee ñu bari di ci yokk yiw, di ko firi ci jàkka yi, di ko firi ci daara yi, ngir téye nit ñi ba duñ toog di jëw wala ñuy wax leneen, waaye ngir ak gën leen a fàttali seen borom ndax ñu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla. kon ñun ñëpp ñu yëg ne téere bii ñuy firi tey muy alquranul karim, ñëpp a war a dem gëstu ji lan mooy alquranul karim. waaye képp koo xam ne julit nga te yow gëstoo alquran, sonnoo ci alquran, soobaa sa njulit gi nag ci lis. tey nag ñu ngi war a commencé yow sootu Saafaat. saar baa ngi wàcc Makka, nekk téeméeri aaya ak juróom-ñett fukk ak ñaar. borom bi subhanahu wa taala di fa gëñ ci ay malaayka ak seeni melokaan, waaye tamit di fa gëñ ci mboolem jëf ju baax rek. baada bismillahi rahmani rahim, borom bi ne wasaafaati, mu ne maa ngi gëñ ci malaayka yi nga xam ne ñoom ñoo sappe safan ak sappe.
wa saafaati atte boobu ci xam-xamu tajwid ana ahlu tajwid yi wa saafaati gis nga ko muxaffaf la wala musaqal al musaqal gis nga ko wa saafaati malaayka yi nga xam ne ñoom ñu ngi sàppe ci diggante asamaan ak suuf di xaar ndigalu seen borom pour ñu yéeg wala ñu wàcc yàlla mu ne ci malaayka yooyu laay gëñ ñu ne déedéet wasaafaati safan mën naa nekk jaam yi sax nag jaam yi saa wuñ jubloo seen borom ci xaalu mbaax googu ak xaalu tedd googu mooy maa ngi gëñ ci xaalu mbaax googu lu bëree bëri daal lañ ca wax waaye la ëpp ci mufassiruna yi lañ koy firee mooy ay malaayika yoo xam ne ñu ngi rang di jaamu yàlla ñu ne déedéet ñu ngi rang ak seen mbagg yi ci diggante asamaan ak suuf di xaar yàlla wax ne def leen ñu def ci yàlla ci ñooñu lay gëñ kon maa ngi gëñ ci malaayika yooyu nga xam ne sappe nañ saffan ak sappe waaye fa zaajiraati maa ngi gëñ ci malaayika yi nga xam ne ñooy màng niir yi pour taw mun a am zajran ak màng waaye fa zaajiraati maa ngi gëñ ci borom xam-xam yi nga xam ne ñooy jajj yéeféer yi ba ñu mun a gëm yàlla zajran ak jajj waaye fa taaliyaati maa ngi gëñ ci waay jàng ya zikran alquranul karim waaye maa ngi gëñ ci ñi nga xam ne ñoom ay jàngkati alquran lañ waaye fa taaliyaati maa ngi gëñ ci ñi nga xam ne dañuy jàng zikran xeetu azkar yëpp muy alquran muy subhanallah muy laa ilaha illallah muy walhamdulillah xaal ba nga koy wax te mu dëggu sa xol bi xaal boobu xaal bu kowe la yàlla ne kon maa ngi gëñ ci taaliyaati zikran waaye yàlla lu muy gëñ lii yëpp yàlla li muy gëñ yëpp leen rek la mooy inna ilahakum la waahid jawaabu xasam baa ngoog yàlla ne man daal maa ngi waat ne seen borom wallahi benn borom rek la doonte nag loolu moo diis lool loolu moo métti lool yàlla kenn la boo ko waxee mu yem ci lisaanan nit ñi mën nañ ko dékku waaye nag saa yu ko xol waxee rek subaa nit ñi weddi te fekk nag yàlla gëñ na ko ne inna ilahakum la waahid yàlla kenn rek la waaye yàlla naka la nekkee kenn sa xol bi loolu la yëgagul moo tax saa wuñ la waxee yàlla ni mu nekkee kenn nga bëgg ko weddi te fekk mu de waaw wallahi yàlla kenn la yàlla du ñaar de kenn rek la te fii nag dara amu fi ku dul allahu subhanahu wa taala yàlla moomu rabbu samawaati mooy borom asamaan wal ardi ak suuf lu kowe yàllaa ko moom lu suufe yàllaa ko moom lu rëy yàllaa ko moom lu xeebu yàllaa ko moom subhanahu jalla wa ala kon fii kenn amu fi dara kenn rek moo am kenn rek moo moom moo di allahu subhanahu wa taala waaye wa ma baynahuma yàlla moo moom li nekk ci diggante rëy ak ndaw waaye yàlla moo moom li nekk ci diggante asamaan ak suuf waaye yàlla moo moom li nekk ci diggante kaw ak suufe waaye yàlla moomu wa rabbul mashariqi yàlla mooy borom penku kon lan moo tax mu jamu ko ne mashariq ndax ñu ne waaw jant bi bés bu nekk li kulli yawmin laha mashriqun wa maghribun maanaam bés bu nekk jant bi am na fu muy fenke yow nag da ngay gis rek mu jublu benn côté nga foog ne moom ci benn fenkukaay rek la am wala benn soowukaay rek la am déedéet bés bu nekk fa muy fenkee ak fa mu fenkee woon démb ak fa muy fenkee suba du nekk benn ñu ne at mi jant bi am na ci 300 fenkuwaay ak juróom benn fukk ci ay fenkuwaay ci at mi boo xam ne benn bokkul ak sa morom waaye naka noonu tamit am na 300 soowwaay ak juróom benn fukki soowwaay ci at mi kon moo tax mu ne almashariq kon yàlla moom xeet yooyu yëpp nag allahu moo ko moom te moo ko dogal te moom moo ko won ba mu mun faa sooye ji wala ba mu mun faa fenkee ji
bur ne innaa naka ñun zayyannaa ñoo taaral asamaa ad-dunya asamaan bii nga xam ne moo ñu jege te mooy bii ñuy gis ñoo ko taaral bi zinatil kawaakibi ci taarug bidiw ya bidiw yi nag seeni leer ay bi dawiha bi maanaa bi zinatil kawaakib ay bi dawil kawaakib bi maanaa ci leeru bidiw ya waaye bu fekkoon du leeru bidiw ya kon bu jant bi xesee so kon suba asamaan doo ko gis waaye leer googu nag mooy taaral asamaan ba mu rafet lool taaru lool waaye wa xifzan ay xafiznaaha xifzan bi maanaam ñun ñoo wattu asamaan xifzan ak wattu min kulli cheytaanin ci bépp cheytaani boo xam ne maaridin ku fetteerlu nga xam ne dangaa génn topp wali allahu subhanahu wa taala waaye ñoom la yasmauna du ñu mën a dégg ilal mala il aala jëm ci mbooloo mu ko ma nekk ci biir asamaan fekk ñoom dañ doon bëtt asamaan yi di dem di déglu ji xibaar di ñëw di ko wax seen njaberkat yi bu ko defee njaberkat yi di wax ñu jàpp ne ñoom dañoo xam xaybu dañoo xam lu ñëwagul wala dañoo am xam-xam waaye ba yonent Yàlla Isa juddoo ñu tere leen ñetti asamaan ya ñuy bëtt ci ñeent yi rek ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ñu tere leen asamaan yëpp loolu alquran di wax na anna kunna naqudu maqaida lissam'i waaye fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasada mu ne ñun daal nekkoon nañ di xuus di déglu ay xibaar waaye gannaaw ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam juddoo léegi nag képp koo xam ne dangaa ñëwati ngir déglu la loolu ay jum ñoo lay dàq moo tax mu ne min kulli shaytanin marid laa yasmauna ila al malai al aala malawul aala mooy mbooloo ma nekk ca kaw asamaan wa yuqdafuuna ñu leen di sànni ñoom cheytaane yooyu min kulli janibin ci bépp wet duxuuran maanaam ak daq mooy ñu daqe leen fa maanaam ak daq ñu daq leen fa ak daq wala hum ñeen leen azabun mbugal moo xam ne waasibun mbugal gi day sax mu ne illa man xatifal xatfa ndare boo ko sàcc na rek ak këf nga xam ne dafa sàcc rek déglu benn kalima rek daal di daw fa atbaahu ñu daal di koy tofal mooy ñu sànni ko shihaabun ak jum saaqibun boo xam ne day bënn yaramam wa fastaftihim laajal yéeféeru màkka yooyu ahum ndax ñoom ashaddu xalqan ndax ñoom ñoo gën a tar ak bind am man xalaqnaa wala boog ña nga xam ne ñun yàlla ñoo leen bind ci xeetu malaayka ak xeetu asamaan ak suuf ak yu demee noonu innaa naka ñun daal xalaqnaahum ñoo leen bind min tiinin ci ban laadibin ba aji taqoog ñoom min tiinin laadib ci ban boo xam ne day taqee boo ko laalee dem raxasu ji mu ne ñun foofu lañ bind nit kon lu ci jar réeréelu lam bëgg a jàngale mooy nit cosaanam lu suufe la kon ana nit tey lan lay réeréelu ak lu muy jaay lan la bal li fi nekk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ajibta yaa ngi xéemu lool ci ñoom weddi gi ñu lay weddi te fekk ñoom yasxaruuna ñu ngi lay reetaan ci sa yéemu gi nga yéemu te ñoom wa iza zukkiru ndem waareef na leen laa yazkuruun ñoom duñu waaru boo leen waaree ci alquran ñoom duñu waaru alquran nag comme ni ma ko doon waxee bu leen jàpp nañ yéeféeru Makka lay waxal waaye yéeféeru jamono lay waxal yéeféeru jamono mooy ñi nga xam ne boo leen waaree ci alquran ñoom duñu waaru wa idaa raaw bu ñu gisee ayatan kawteef comme xotteeku weer wa yastasxirun dañ koy saboote wa qaalu ñuy wax naan in haza déet lii illa sixrun mubin ndare boo njeber gu bir rekk la a ida mitna mo ndax ñun bu ñu dee wa kunna turaban ñu nekk di suuf wa idaman ak yax a inna la mabuuthun mo ndax kon ñun dañuy dekkal mo ndax ñun bu ñu dee ba nekk suuf ndax yàlla am na kattan pour dekkalaat ñu la ilaha illallah yàlla am na lu mën lool lépp loolu waa ji la hawla wala quwwata illa billah aw abauna al awwalun waaw mu ndax tamit sunu baay yu njëkk yooyu ndax ñoom tamit ñun ñi nga xam ne ay sitaat lañ ci ñoom moo ndax ñoom tamit yàlla mu mën la dekkalaat la ko dalee ci aadama ba kii mujjee dund ci kaw suuf sunu borom àttan na pour dekkal ñëpp
qul waxal ne naam waaw da ngeen dekkiwaat de wa antum te mbir mooma yéen daaxiruuna ngeen di waaj torox yàlla dina leen dekkalaat yéen ñu bañ yéen ñu lànk ak weddi te fekk sax yéen ngeen nekk ñu torox fa innama hiya xamal ne dekki googu zajratun ak xaacu rek lay doon waaxida bay benn fa iza hum ci mbetteel yanzuruuna ñu ngi xool maa yafalu llahu bihim ñoom ñu ngay xool ana lan la yàlla di def ci ñoom wa qaalu yéeféer yaa ngay wax naan yaa waylana ñun toskare ñu yàlla nañu ndike haza lii yawmu diin mooy bés penc haza lii yawmul fasli mooy bés bi nga xam ne mooy teqale diggante mbindeef yi kenn ku nekk loo tooñoon sa morom ñu fay la ko alladi ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukasibu di weddi bii ci moom yéen di da ngeen ko doon weddi waaye nag bés baa ngi nii yawmal qiyaama ngi nii moo tax yawmal qiyaama jarul weddi yawmal qiyaama lu xam la yawmal qiyaama lu dëggu la te kenn ku nekk na ko waajal léegi kat neex naa gëm de waay ana baay dee na ana maam dem na ana mag dem na ana rakk dem na kon façon bu nekk dem na kon yow tamit jàppal na ngay dem foo jëm yawmal qiyaama rek foofu mooy teeruwaay ba bur ne ushuru dajale leen alladina gaa yi nga xam ne walamu ñoom dañoo tooñ seen bopp ci bokkaale yàlla wa azwaajahum ak seen père ya azwaaj nekkul soxna baatu zawju mooy rek loo xam dalaa jege jigéen comme bu ko góor takkee ni mu koy jegee loolu rek moo tax ñu tuddee ko zawju waaye ki ngay àndal sax kooku zawju la ci yow léegi nag ushuru alladina zalamu wa azwaajahum képp koo xam ne yéen a bokkoon nekk ci mbon bokk nekk ci ay caaxaan kooku sa zawju la ëllëg yawmal qiyaam yàlla ne malaayka yi fang leen gaa yi tooñoon ak ña àndoon ak ñoom ñu dem safara wa ma kaanu ak la nekkoon nañ yaabuduun daan ko jaamu min duunillah te du yàlla lépp luñ doon jaamu te mooy seen xërëm ya wala seen sëriñ sañ jàppoon yàlla ma nga leen lépp jàpp dugal safara fahduhum wan leen ila siratil jahim yoonu safara allahu akbar yàlla lii lay wax yàlla malaayka yi boole leen képp koo xam ne daf maa bañaloon waaye ak mbooleem ku leen dëggaloon ànd ak ñoom fahduhum ila siratil jahim mooy wan leen yoonu safara ñu jaar fa dem safara te sax waqifuhum taxawal leen innahum naka ñoom mas'uluuna ñu ñuy laaj lañ an jamii aqwalihim wa afaalihim mboole seen loo mos a wax ñu taxaw ñu la yaa waxoon nangam ba mu jeex mboole seen loo mos a def ñu taxaw ñu la yaa defoon nangam ba mu jeex moo tax mbokk mi booy wax xamal li ngay wax bu baax a baax booy jëf xamal li ngay jëf bu baax a baax ëllëg yawmal qiyaam da nga taxaw ci kanam yàlla mu laaj la lépp te doo sañ a bañ boo fi nekkee ak jëw wala nekkee fi ak xaste wala nekkee fi tooñaange ba ci kanam yàlla subhanahu wa taala ana loo koy wax lan la janaa la ca de buur wax leen pour yeddi leen waa ne leen waaw yéen tey yéen a ngi ñuy dem safara maa lakum la tanaasaruun ana lan moo xew ba yéen du ngeen dimbalante ne ñeneen ñu dimbal ñeneen ñu bokk bal li fi nekk xum ñoom al yawma tey mustaslimuuna waaye ommatu lañ ci torox munuñ dara moo tax gis nga képp koo xam ne daf lay woo ci boppam di la gëmloo ne affaire bi moom la fii la bokk ci aaya bi di la gindi ci loo xam ne musiba rek la lay jural mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaama yi yéen a koy bokk de uxshuru alladina zalamu wa azwaajahum zalamu nag mooy lépp lu yàlla tere nga necc di ci orienté nit ñi fenn rek lañ la war orienté mooy yàlla foo leen orienté fu dul yàlla yaa ngi tooñ yàlla rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ngir lan ngir orienté nit ñi ci yàlla rasulullahi orienté wul kenn ci boppam waaye dafa orienté nit ñi ci yàlla kon keneen ku fi mën a ñëw ak koo mën a doon boo orienté nit ñi ci yàlla yaa ngi ci yoon waaye boo orienté nit ñi sa bopp wala ci sa maam wala ci sa baay yaa ngi ci yoonu musiba bu ëllëg yawmal qiyaama nag yàlla duma la uxshuru alladina zalamu wa azwajuhum wa ma kaanu yacbuduuna min duni illah fahduuhum ila siraati aljahim waqifuuhum
innahum mas'uluun maa lakum la tanaasaruun bal humul yawm mustaslimuun fa aqbala ba'duhum wa aqbala jublu ba'duhum seen ñenn ala ba'din ci ñenn yatasaaluuna ñu ngay yeddante noonu ngay firi ñoom ñu ngay xuloo qaalu ña toppe woon ñu ngay wax ñañ toppoon naa ne innakum naka yéen dee kuntum nekkoon ngeen ta'tuunanaa di ñu dikkal anil yamini ci ndejoor waaye wa anil shimaali wa an fawqin wa tahtin maanaam bu njëkk sa anil yamin rek waaye tey ñi lay woo ci seen bopp ñoom côté bu nekk lañ lay dikkee yaminan shimalan waraan amaman fawqan tahtan ñoom foo jaar ñu ñëw ci yow téléphone bi du noppalu gis naa malaaka démb gis naa kii mu ne ma nangam bu ngeen ma toppee bu ma defee nangam lépp ay fuula ay caaxaan rek la léegi nag ña toppee woon ne leen yéen de yéen doon dikkee côté bu nekk ci lan di ñu wax naan nañ leen topp rek bu ëllëgee yamal xiyaam ñu ñoo leen di garanti ku la ko wax day kàcc waxu dëgg de yamal xiyaam kenn mënu faa garanti kenn rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ku am mbaax ci moom nga ko jëlee moom wax na Fatima ne ko loo may laaj suma alal laaj ma ko waaye kanam yàlla mënalu ma la fa dara kon daam sëriñ boobu rasulullah doole kon loolu ne ko ay tappale rek ay tappale la ak lekk koy xaalis du dara wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun qaalu innakum kuntum ta'tuunana anil yamin qaalu ñañ toppoon ne bal li fi nekk yéen ñii lam takunu nekkuloon leen kat mu'minin di way gëm yàlla yéen a ko tey kat yéen xamoon ngeen ñun ci ay caaxaan lañ ne ngeen xam ko pare topp ñu doftoolu rek moo tax gis nga boo fi doftoolu ba topp sëriñ bu toppewul mu ne def la musiba ëllëg yawmal qiyaam yoonu yàlla nekku ci dalay cawaale ko cawaale la yow bal lam takunu mu'minin yàlla ne waaw yéen ñoom ña toppee woon ne yéen da nga naa gëmul woon yàlla rek de waaye wa maa kaana nekkul woon lanaa ñeel ñun sëriñ su dëng si laa wax nag aleykum ci yéen min sultaanin ci benn kattan bal li fi nekk kuntum yéen nekkoon ngeen qawman taaxiin di nit ñu réer ñu bew te nag li xew affaire baa ngi nii kat fa xaqa war na alaynaa suñu kaw qawlu rabbina wax suñu borom yàlla moo ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain safara dinaa ko feesal ak ay nit ak ay jinne yàlla la wax dëgg la kon léegi nu ñu def kon léegi ñoo si bokk yem kat kon gars yi nañ préparé safara lañ jëm la hawla wala quwwata illa billah léegi nag innaa ñun ñëpp la zaiquna dañuy mos affaire bi de mbugal mi ñun ñëpp nañ ko mos fa aghwaynaakum ñun kat ñun ñoo leen beewle woon waaw dëgg la inna kunna gaawin ba ñu nekkee ñu beew ñun dañoo beewoon waaye yéen ngeen nangu ñu beewloo leen gis nga ko fa innahum naka ñoom yawma izin keroog yawmal qiyaam sëriñu caaxaankat yi yooni ñu seen bopp ak taaliba yeleen topp yawma izin keroog mustarikuuna waaye bokkaale lañ fil azaabi ci mbugalum jahannama moo tax diw di woye maamam bu la yóbboo ci nga topp ko musiba dina la dal diw li la yóbbee nga topp ko mooy njub gu nekk ci moom ak mbaax gu nekk ci moom ak xam gu nekk ci moom waaye diw di woye maamam rek donte ab faqman la donte ab mandikat la yow nga ne sa yoon nekk ci dëgër bopp nag ba dee jàpp mu dëgër rek a ci jàppal wallaay da nga xam ne yawmal qiyaam amul maam amul baay kenn ku nekk la nga def rek yàlla na la ko fay te gis nga ba dox yàlla fayee nga xam ne caaxaan baaxul inna kadhalika naka noonu nag naf'alu la ñu defee bil mujrimina ci way bàkkaar yi rek innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ ida qiila bu waxee lahum ñaan leen naa leen laa ilaha illa allah yastakbiruun allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne arab yi de leen di wax laa ilaha illa allah ñu réeréelu
ñu ne ko waaw ñun bu ñu waxee laa ilaha illallah kon suñu yàlla yi nag nuñ koy def kon suñu yàlla yi nuñ koy def ba tey looloo xew booy woo nit ñi ci yàlla rek ñu naan la waaw kon sëriñ bi nag yow moom booy wax yaa rek nga tudd doo tudd sëriñ bi doo tudd nangam loolu moo xëram benn kese la xamul benn amul benn différence ndax kon yow sëriñ bi da nga koo jël méngale ko yàlla sëriñ bi gindi la ci yàlla waaye sëriñ bi saa yoo ko méngale yàlla mu nekk xërëm sëriñ kenn du ko jaamu kenn du ko méngale yàlla ida qiila laa ilaha illa allah ñoom ñoom mën ngaa wax lu nekk amul problème waaye nag laa ilaha illa allah mënuñ ko dékku gis nga ba tey nag looloo xew laa ilaha illa allah ju set wecc tey boo koy woote yow la ñu gën a bañ ci àdduna ndax dañu jàpp nañu yaa yàqkat bi te fekk xamuñ ne yaa defarkat bi yonent yi yëpp laa ilaha illa allah la ñu woote waaye nag laa ilaha illa allah bu rax ñi bëri ñoom lañ gën a nangu waaye laa ilaha illa allah bu set wecc loolu yombul de an ubudullaha wala tushriku bi shay'an jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale dara loolu aka jafe lisaanan yomb na waaye qalban tabarakallahu wa yaqulu ñuy wax naan waaw kon ñun bu ñu jaamoo yàlla rek a inna mu ndax kon ñun la taariku alihatina dañuy bàyyi ñun suñu yàlla yi ngir kan li shaa'irin majnun ñeel wéykat bi nga xam ne ab dof la rek kon yow buñ la ko waxee lan moo tax mooy naqar yow kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wax yéeféeri ñoo wax ne moo ndax ñun ndax yonent bii ñoo fi naan ñu yàlla lakk ñu fat moo ndax ñun kii mooy tax ñu bàyyi sunu yàlla yi kii nga xam ne ab woykat la rek kii nga xam ne ab doof rek la ndax kii moo war a tax ñu bàyyi sunu yàlla yi déedéet ñu ne ñoom yonent bi saa'ir la rek majnun la allahu akbar kabira waaye tey da nga koy gis da gis koo xam ne jàng na xam na yàlla may ko xikma mu mun a wax am xam-xamu leer taxaw di yee nit ñi ñu wax ñu naan kii nga xam ne maam ab yéefar la woon baam yéefar la woon xamul dara wala baam ab sàmmkat la woon wala lu si yoonu yàlla bu dee baam di sàmmkat nag yoon bi baam lan la woon yàlla dafa xool loolu waaye ñun suñu maam sëriñ la woon suñu maam waliyu la woon nang sa maam bu nekkee waliyu te yow nga nekk yéefar nag dara ñu topp la am loolu lañ def ci xolu nit ñi ba gëlëma niñ ci loolu ay caaxaan rek la njaago ba sa àll ba nga xam mooy bu tuubee sax daa mun a baax mën a jub mën a tegu ci yoon nga topp ko waaye nag bu yeboo nga juddoo ci ab yonenti bu fekkee ne yow juboo baaxoo kenn du la topp yow ab seytaane nga ku la topp seytaane la a inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun ba li fi nekk du shaa'ir majnun de waaye jaa dikkee na bil xaq ci dëgg de wa sadaqa dëggal na al mursalina yonent yi de innakum naka yéen la zaa'iqul azaabil alim waaye mos ngeen mbugal gu métti wa maa tujzawna def leen fay de illaa ma kuntum taamaluun ndare boo la ngeen nekk di ko jëf rek illaa ibadallahi al muxlasin ndare boo jaamu yàlla yi nga xam ne ay muxlasin lañ ñoom fa ñuy sellal ulaayka ñun ligaay lahum ñeen na leen rizqun wërsëg maalumun bu ñu xam bukratan wa ashiyan wërsëg bu mooy lan fawaakihu mu nekk ci badal ci rizqu waxum ñoom daal mukramuuna maanaam ñuñ teral lañ fi jannaati naim ci aljannaay xiwal ja ala sururin ñu nekk ci kaw ay lal mutaqaabiliina di waay jàkkaarloo ñu ne ala sururin ci kaw ak mbégte mutaqaabiliin di waay tolloo waaye jàkkaarloo nga xam ne kenn du gis sa ndogu morom yu taafu ñuy wërale alayhim ci ñoom bi kasin ci ay kaas min mainin ci sew ndey sàngara waaye sàngara yooyu ak sàngara bii bokkul de waaye sàngara bii boo ko naanee da ngay mandi waaye sàngara bële amul mandi nga xam ne bayda aji weex la lazzatin aji neex la li shaaribiina ñeen ña koy naan laa fiiha amul ci sàngara sa xawlun luy muur xel wala hum déet ñoom yunzafu ndeefu mandal leen anha ci sàngara suus sàngara si boo ko naanee doo mandi ëllëg yamal xiyaam yow mi nga xam ne da ngaa muñoon sàngara sii bu subaa sàngara sële ngay naan waaye yow mi naan sàngara sii bu subaa doo naan sàngara foofu de sàngara sii nag moo ñaaw waaye sàngara sële moom ñaawut wa indahum nekk na fa waa aljanna yi qaasiraatu tarfi
jigéen ñu damm seen gis nga xam ne ñoom duñu xool beneen jëkkër yow rek la ñuy xool. xam nga fii sax da ngay am soxna léeg-léeg muy xalaat keneen wala muy gën di mooy yàlla ak def nangam waaye soxnaay aljanna ñoom qaasiraatu tarfi mooy ñoo xam ne duñu xool kenn duñu yëg kenn duñu faale kenn seen jëkkër ya rek. ka annahunna ba mel ni sax ñoom ci melo baydun nenu banjooli lañ maknuun boo xam ne dañ ko muur ci ay dunq nga xam ne kenn du gis weex-weex ba boo dindee weex-weex ba na muy rafetee mu ne ñoom seen bët ya noonu lañ mel bëtu soxna yooyu mu ne fa aqbala daal di jublu baaduhum lenn ci waa aljanna ala baadin ci ñenn ña yatasaaluna ñu ngay laajante yàlla nañ ca bokk. ñu ne waa aljanna yi nag ñoomi neen toog léegi nag di laajante ñoom ci seen biir waaw diw yow yaa ngi fàttaliku keroog bañ toogee ci jàkka jam diw waxoon na nangam waaye yaa ngi fàttaliku diw ba mu ñëwee di ñu jëm a xëcc ngir du ñu bëgg a dugal ci kéeféer gam nekk yaa ngi koy fàttaliku ndeysaan fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun mooy gis nga bu ñu dajee ci bi aljanna lañ doon defante nii yëpp subaa loolu dañ koy laajante comme ni ngay jógee ci daara ji boo gisee sa mbokki taalibe ngeen di fàttalante naan ko daara ja jabar bi bañ ñu nekk foofu yaa ngi fàttaliku dañuy xëyteen yaa ngi fàttaliku nangam ak nangam yaa ngi fàttaliku nangam ak nangam noonu lay amee ca biir aljanna cettt fa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun qaala qaa'ilun benn waxkat wax minum ci waa aljanna ni man inni naka man da kaana nekkoon na lii ñeel ma qarinun benn xarit man daal amoon naa ku may àndandool ca àddina moom yaqulu daf ma doon wax naan a innaka la min al musaddiqin ndax yow da ngaa dëggal dekki yow mu ne dañuy ànd ba yàgg rek ñu toog jotaay mu daa man yow dekki amut yow ndax yow da nga koo gëm yow mu ne ko waaw man kay gëm naa ko muy wax ne a iza mitna mu ndax ñun bu ñu deexee wa kunna turaban ñu nekk suuf wa idaman ak yax a inna la mabuusuun mu ndax ñun dañuy dekkal a inna la madinuun xanaa a inna la madinuun mu ndax ñun dañuy fay est ce que ñun dina am ku ñu fay kan la xam nga ki weddi dekkal koo gëmul sax yàlla léegi nag boo ko waxee ne ñun bu ñu dee ëllëg yawmal qiyaama yàlla moo ñuy fay moom loolu mënu koo gëm parce que moom jàpp na ne yàlla xamut jàpp na ne yàlla nekkut ndax moom gisul yàlla xamul yàlla yëgut yàlla moom day dëgg rek yàlla te mu mos koo gis mu ne kon a inna la madinuun mu ne ñun kon ku ñuy fay kan la qaala waxkat boobu ne hal antum mu ndax yéen muttali'uuna waaye pare ngeen pour ñu dem yurnde ju aljana nun nga koy firee muttali'uuna waaye pare ngeen pour ngeen ànd ak man ñu dem yurnde ji aljana safara ñoo waa aljana ñoo doxantu nag mu ne léegi gaa yi nañ doxantu xool waa safara ba xam laa ilaha illallah nañ dem doxantu ji xooli waa safara ñu ne pour man suma xarit boobu mu mun koo gisaale ba xam fa la safara léegi ne moom fattalaa mu daal di yurndoo mu jóg rek ne nii gis waa safara laa hawla wala quwwata illa billah fattalaa ay way mu ne ba mu yurndoo rek mu gis waa safara mu ne fata aawu mu gis xaritam ba xarit boobu doon ko wax naan ndax yow da ngay dëggal dekki mu ne ba mu yurndoo rek mu gis ko ca biir mu ne ko sawaay mu ne ko la bay mu ne ko faraaw mu gis ko fii sawaa'il jahim ca biir safara xaala mu ne ko tallaahi gëñ naa ci yàlla ne yow de in kitta tuuti ko noon rek la tur di ni nga xalak ma laa yow de sawaay man yow la mu doon wax ci àdduna tuuti ko noon ma gëm la te ndigg ma la gëmoon a alaku yow de in kitta la tur di nii yow tuuti ko doon nga xalak ma ndax la ma doon wax ne dekki amut yàlla amut man demoon naa ba bugg laa gëm walaw laa ni'matu rabbi wallahi bu fekkoon nekkul xéwal soo borom la kuntu danaa nekk minal muhdariina bokk ci ñetteew safara ànd ak yow mu ne ko man yàlla ma baaxee rek dimbale ma ci leer ba sax dimbale ma ba topp mbala ci la nga doon wooyee waaye ba ma toppoon kon tey maa yow ñooy nekk fi nga nekk cheetit mu ne ko saa waay naka foofu nag mu ne ko xanaa métti rek mu ne ko dina gën a métti nag
kay moo tax gis nga góorgóorlu de waay jaamu leen yàlla te sellal ko yàlla rek wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina moo jafe yàlla dañ koy jaam moom rek kot dong dara du bokk waaye saa wu dara bokkee rek yàlla génn bàyyi la loola ëllëg yawmal qiyaama mu leen ne la loolu fay xaw ma fan lay jëlee fay de afama nahnu mu ndax ñun bi mayyitiina waaye dee lañ illa mawtatal ula ndax ñun xanaa mu ndax ñun duñu deeyati ndare boo suñu dee bu njëkk bi waa aljana ñooy laaj lii laaj bi laaju istifhamu talazus waaw léegi masala ma nekk fii rek maa xiwal di ñëw ma ne waaw gars yi xiwal gi moom ndax dina amaat xiwal bu gën a rëy fekk man loolu lay ñaan xiwal gën a rëy léegi nag ñun ñëpp bu ñu duggee aljana ñun ñëpp nag yàlla fa ne di ko laajante ñu ni neen mu ndax ñun ndax dinañ deeyati ndax ñun ñu ngi aljana nii ndax gars yi dinañ deeyati illa mawtal ula ndare boobu suñ dee bu njëkk bi rek nga xam ne moo ñu indi fii waaye déedéet dee amatul aljana amatul dee amatul dara dund xayaat abadiya dund ba faw daa iman abadan sarmadan noonu rek la te chaque jour mu gën a neex aljana chaque jour day gën a neex chettt waaye sawara amul dee di sawara amul dee de gis nga ni muy neexee ci aljanna noonu lay méttee ca safara nga bëgg sax dee pour noppalu yàlla ne dee du am de waaye tamit aljanna nga nekk fa bànneex li am rek ngay bànneexu rek bànneex gu sax moo tax bal tu'thiruuna alxayata dunya te wala al axiratu xayrun wa abqa kay wa ma nahnu waaw gars yi moo tax ñun bi mu'azzabin waaw kon ñun maanaam kenn duñu mbugal nii gars yi la ñuy wax waaw mu ndax kon waa ñun kenn duñu mbugal la ilaha illallah inna hada naka lii de dugg aljanna te dootoo dee kenn du la mbugal si xiwal du manqué la huwa loolee al fawzul azim mooy texe gu réy gi gis nga ku la wax naan dangaa liggéeyal sëriñ bi yoo koy texe nga nangam dalay nax texe gu réy gi mooy nga liggéeyal yàlla allahu subhanahu wa taala boo liggéeyal yàlla rek texe li misli hada kem lii fal yaamal na ko jëf al aamiluna ku na ma jëf kuy jëfal lii azalika moo ndax loolu ma tudd xayrun moo gën nuzulan ci wàccuwaay moo ndax aljana moo gën ci wàccuwaay am shajaratu zaquum wala garab goo xam ne boo ko lekkee mu xotti sa butit yi ndax tàngaay ak wexaay ndax foofoo gën ndax nekk ci aljana nekk ci xiwal wala garabu zaquum waa safara garabu zaquum la ñu lekk garab gi daam ay lancet wex loo xalaat ci wex garab gi yëpp gën a wex xam nga fii sax mën naa wex rek nga naan ko sa biir du xar waaye fële daa wex ba nga xam ne ànd ak tooke boo ko naanee biir ne raseer butit yi lay xar te nag doo mën a dee de te boo xiifaatee ci ngay lekkaat la ilaha illallah am shajaratu zaqum yaa nga gis inna ja'alnaha def nañ garab googu te mooy safara fitnatan muy nekkam di fitna li waalimin ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla allahu subhanahu wa taala waalimin moo ñi jël yàlla di ko booleeg leneen innaha naka garab googu boo ko xamul shajaratun garab la goo xam ne taxruju day génn fii aslil jahim ca xóotu safara mooy safara fam sax fa safara tàkkee mu ne foofu la garab gi di saxee buddeeku jëm kaw waaye garab gi nag banqaas yi da koo yor ci àdduna fii banqaas yi da ko yor ci àdduna de boo ci jàppee rek mu ne nii windeew rek sànni la moo tax am na ñoo xam ne ñu ngay dox nii garab gi sànn na leen bu yàgg ca safara léegi-léegi ñoom sànn na leen ci maanaa waaye ñu ngi xaar film bi daw rek ñu ne ci rax safara ndax ñoom ca lañ jàppali ni mu amee garabu aljanna yi seen banqaas yaa ngi lang fii am ñu ciy jàpp ñu yóbbu leen aljanna te fekk deeguñ nga xam ne dañuy xaar rek film bi daw ñu ne carax ci aljanna noonu la amee garabu safara yii di zaquum moom tamit sax na garab gu rëy la mu ngi yor ay banqaasam ci àdduna lépp waaye ñu ci jàpp ak a bëri zaquum ñu ci jàpp
ak a bëri. bokk na ci benn banqaas boo xam ne da koo yoor ci àdduna banqaasam soirée soirée banqaas la ci gisoo ko mu yor ko ca àdduna ca grand théâtre ticket 10 000 50 000 mu fees del yow garab gi yow balaa nga see jàpp da nga ñëw jënd ko doo ko jàpp. garabu aljanna dañ koy maye gratuite la ni ñu koy waxee promotion waa kay promotion gratuite maanaam amul sax dugal lii am lii ñëw leen rek promotion composé rek am koo bëgg a woo rek woo ko garab bi loola te mooy garab bi mooy laa ilaha illallah. am nañu ci jàpp waaye bëriwul kon moo tax ku ci jàpp dem fële biiram ku ci jàpp rek dem fële. innaha shajaratun taxruju fi aslil jahim taluha mu ne meññitam mooy meññitu foofu la meññitu garab googu ka annahu ru'usu shayatin daa mel ni bopp shayatin ya alxayaatu alqabiha fa innahum naka ñoom yéeféer ya la aakiluuna waaye lekk lañ ca garab gi far force garab gi nekkul ne da ngay bëgg lekk de far force nga lekk ci fa maali'uuna aju fees la min ha ci garab googu albutuuna seen biir ya ba ñu lekk ba seen biir ya fees di xotteeku rek waaye saa yu xotteeku rek ñëwaat ko nga lekkaal mu xotteeku ñëwaat ko akbar kabira kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan ghayraha thumma inna lahum topp nekk na ñeel leen alayha ci garab googu bu ñu ko lekk la shawban ak ñorleekuk der min hamimin ndax tàngoor ba mu ne garab gi dafa tàng ba nga xam ne boo ko tiimee di ko lekk fii yëppay xolleeku dër yëppay xolleeku ndax tàng te far force nga tiim ko lekk ko jaamu leen yàlla jaamu yàlla wóor de gaay laa ilaha illallah wallahi ku fi font ba nekk ci ay caaxaan yi bari yooyu allahu subhanahu wa taala da nga rëccu de te gis nga rëccu foofu jëriñu la dara rëccu fii la rëccul fii nga topp yoonu yàlla jaamu ji yàlla te dem sa yoon caaxaan yi bari na de thumma inna marjaahum gis nga mu ne topp ñi yëpp nag seen delluwaay la ilal jahim jëm na safara de moo tax bu la dara yéem léeg-léeg ndeysaan ñu jël mbir taaral ko lool ndax alluwa te lu bon la de ñëpp xam ne lu bon la de waaye xaalis ba ca nekk ak mbumbaay ba ca nekk boo ñëw jox la oto jox la kër yow nekkal sama taalibe rek léegi te mu defal la lépp te mu wóor la ne yow mi ko topp xam nga ne lii ak mbon la waaye bànneexu xaalis moo la fi ba waaye xam nga ne njub nekku fi mbaax nekku fi sëriñ bii ngay topp wóor na la yàggul a jub bu njëkk sëriñ si ñoo doon defar bu njëkk sëriñ see doon defar waaye léegi sëriñ see yàq wala boog ñi niru ay sëriñ ndax sëriñ moom maa daama fekk mu ngi nekk sëriñ du yàq waaye sëriñ nag moo fi bëri Sénégal fi mu ne nii boo doon compter sëriñ si sa ñaari baaraam yi duñ fees sëriñ si ndax sëriñ pire yàlla rek a koy tax a jóg daraam nekkul ci lenn yoonam nekkul ci kenn allahu rek fi mu ne ñu nag yàlla ak sama maam waaw jaamu leen yàlla de waaye nag jaamu waa leen sama maam jaamu waa leen sama baay waaye man tam joxaal leen ma xaalis nag ku ma joxul xaalis doo taalibe doo dara doo jëriñu loolu dëgg la loolu fan la am ku ma joxul xaalis doo jëriñu waaye ku ma jox xaalis jëriñu tappale yooyu fan la am summa inna marjaahum la ilal jahim buur ne innahum naka ñoom alfaw dañoo fekkoon abaahum seen baay ya daalin ñu le way réer mu ne ñoom seen baay yaa réer ñu réer léeg-léeg nga dégg dof boo xam ne day wax naan man kay sama baay fii la tënkoon lii toppoon nangam man lii topp nangam léegi bu fekkee baaxul nag ndax da ngay topp baay ci mbon nga kon demal naan sàngara baay yow da ngaa dem jàngi kenn royloo wala baay yonente sallallahu alayhi wa sallam lañ la royloo baay nag bu fekkoon ne jàng ba xam nga gis ne baay mii la yonente bi nekkoon ci la ne maam mii la yonente bi nekkoon ci la ne teg si tànk foofu la waaye boo ñëwee fekk baay réer sànnil baay te dem wuti njub mooy dëgg de innahum alfaw abaahum dallin gis nga nag fawum ñoom nag yuhrauna ñu ngay gaaw ala athaarim ca jeexitu baay yu réer ya ñoom bi ñëwee fekk baay réer maam réer ñoom ñu ne waaw ñun daal suñu maam la ñuy jaamu ñoom daal lépp lu ñu defoon rek baax na donte yow jàng ci téere bi ne lii baaxul sax da nga ne baax na ndax maam moo ko def waaw maam mooy kan
wala bàyyi mooy kan ba tax na moom lépp lu mu def rek yow da nga ko war a def doolu te yow jàng ne baaxul sax nag bëgg rek ñu naan waaw moom walu yàlla te walu yàlla moom lu wax nangam tukkal walu yàlla du wax lu bon du def lu bon yow yaa ko def walu yi waaye du dara képp koo xam ne tegoo si njub doo walu yàlla doo dora walu seytaane nga innahum alfaw abaahum dallin fa hum ala atharihim yuhraun wa laqad dalla réeral na qablahum yoo xam ñoo leen jiitu woon aktharu awal ni gën a bëri ci jiitu ñu njëkk ñi dañoo réeroon ba ñu réeree itam ñun tam ñu ñëw réer rek fanzur xoolal kayfa kaan naka lay mujju nekkee xaaqatul munzarina mujjanteelu ñañ doon waar dina xuppute mooy yéeféer ña illaa ibadallahi almuxlasin foofu la ndare boo jaamu yàlla yi nga xam ne mooy ñu sellañ te mooy ñu gëm ñi wala xad naa daana dëgg-dëgg ñun wooxoon nañ nuux fala ni'ma baax na al mujibuna ñi nga xam ne dañoo xuyu woon wana jeynaaw ñu musal ko wa ahlahu ak ña ko gëm minal karbil azim ca njàqare gu mag googu wa jaal naa ñu def zuriyatahu ay sëtam xum ñoom albaqina ñu di waay des fa naasu kulluhum min naslihi nit ñëpp ci ngërteem lañ bàyyee ko ndax ñu ne moom dafa amoon ñetti doom kenn ki mu ñuy wax Saam mooy bàyyi arab yi ak pharisiens yi ak romains yi ak ku ñuy wax Xaam kooku mooy bàyyi mboolem ku ñuul rek Xaam moo la jur ak ku ñuy wax Yaafus mooy bàyyi turkiens yi léegi ba mu jeex kon ñetti ñooñu nag ci la nit ñi jógee benn nga nekk ku ñuul mbaa nga bokk ci arab yi ñoo ñu weex ñooñu tubaab yeeg yooyu mbaa nga bokk ci maam turkiens yi rek koo xam ne xeesul ñuulut wa tarak naa ñu bàyyi alayhi ci moom sanaan xasanan ñu bàyyil ko tagg woo xam ne tagg bu rafet la fil axirina ci ñeneen ñi mooy ci yonent yi ku ñëw tagg ko tagg bu rafet ba ilaa yawmil qiyaama salaamun jàmm ala nuuhin yàlla nekk ci nuux fil aalamina ci mbindeef yëpp inna kadalika naka noonu daal najzi la ñuy musalee al muhsinina ñi nga xam ne fa ñuy nangul yàlla innahu naka moom nuux min ibadina al muminin mu ngi bokk suñu jaam yi nga xam ne dañoo gëm yàlla waaye summa agraqna topp labal nañ al axarina ñeneen ñette mooy yéeféer ya wa inna min chiatihi am na ci fameem wa inna min chiatihi am na ci fameem mooy ña ko toppoon la ibrahim donte ñoom ñaar diggante bu yàgg la ñu ne ñaari junney at ak juróom benn téeméer moo dox seen diggante waaye xam nga nit mën na la doxe nga jiite ko lu mat ñetti junni at sax te mu ñëw bokk ci sa njaboot moo la nga woote woon te mu jub te baax moom mu ñëw tënku si sa njaboot la nekk ana Cheikhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu ñaata at la waaw léegi ñun bokkuñ ci njabootu Cheikhu Tijaani ankay kon mu ngoog noonu la demee rek wa inna min shi'ati la Ibrahim is jaa ba joxee ko nun ngay firee rabbahu boromam bi qalbin salimin ci xol boo xam ne xol bu mucc la gis nga ko qalbun salimun min ash-shakki wa ghayrihi xol boo xam ne dafa mucc ci sikki sàkka waaye mucc ci lu dul yàlla waaye xol bi mënta xalaat lu dul yàlla yaa rek amul a xalaat jaam bi nag feek yeggul foofu muccagul gis nga ko waxoon na ne illa man ata allaha bi qalbin salimin min ash-shirki salimin min ghayrillah gis nga ko Ibrahim daa fekk ay baayam ki ay nitam nekk ay mahjub mooy ñu yiir ba bu gisuñ dëgg ñoom ñëw ñu jël ay bant di ko samp wane ne moo di yàlla Ibrahim ñëw yàlla defal ko qalban saliman mooy xol bu set wecc xol bu raxasu ba set wecc gëm laa ilaha illallah moom muy woote ne laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla yàlla ka fi ne te moom baayam bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo yett xërëm yi ñuy jaamu Ibrahim ñoo ne baay waaw yéen lu ngeen di jaamu nii mu ndax yéen da ngeen di jaamu koo xam ne mënta wax mënul dara waaye yéen est-ce que baay yéen am ngeen xel xam nga ne loolu xalban salim rek moo ko mën xale bu ndaw la ci biir famille ci biir réew moo xam ne ñëpp a muuru ñëpp xërëm la ñuy jaamu mu ne yéen est-ce que yéen am ngeen xel li ngeen di jaamu nii mu ndax mën naa wax yéen lii yéen a ko yett samp ko lii yéen a koy jox muy lekk yéen a koy jox te mënta lekk yéen a koy jox te mënta naan ba pare ngeen di jaamu ay yéen daal ay dof rek ngeen
gaa yi ne kii nañ ko rey. gis nga moo tax gis nga ki ñàkk pexe kii woote caaxaan bu dee nitu dëgg dafa ñëw ngir woote dëgg la koy dese mooy ay saaga ki xaste da nga koy jàng ci Ibrahima rek ba mu ñëwee indi dëgg ñoom amuñ benn solution de maanaam pour waxanteeg ñoom ci xam-xam won ko ne ñun ñoo ne ci dëgg déedéet benn solution rek mu am mooy ne kii buñ ko bàyyee mu nangu nit ñi ndax xam nañ ne moo ne ci dëgg kon nañ ko rey. bu dee jamono tey noonu la buñ la gisee ne yow yaa ngi ci dëgg nit ñaa la jox nopp ñu ngi lay déglu gàmme guñ def saaga la gàmme guñ def xas la gàmme guñ def saboté la conférence buñ def yow la ñu xas yow la ñu saaga ndax lan te ñoom amuñu xam-xam bu ñu waxee yow parce que xam nañ ne li ngay woote dëgg la waaye ñoom seen caaxaan ya la ñuy dundee moo tax bëgguñ caa jóg ay caaxaan rek la waaw kay waaye bu doon dëgg la suba dañuy jongante ak yow ci xam-xam wane ne yow li nga nekk du dëgg parce que nangam waaw ñu xam ne ko li may dëgg nit ki boo koy inkaar da nga koy inkaar ci moom lii la wax waaye xam-xam nanguwul lii xam-xam lii la wax waaye moom lu mu wax nii du xam-xam lii moo di lii waaye nag ay saaga ki nangam loolu ku ñàkk jumtuwaay bu mu xeexee moo koy def kon ñii ñoom dañoo ñàkk jumtuwaay bu ñu xeexee moo tax ñu ne Ibrahim benn solution am mooy nañ ko rey rey moom xale bu ndaw la kilifa yaa ngi fi kay sëriñ saa ngi fi kay nañ waxanteeg moom bañ xam ndax moo nekk ci dëgg wala kilifa yaa nekk ci dëgg is qaala ba waxee Ibrahima li abihi ñeel baayam moom baayam la njëkkee baayam moo doon yit ko de xërëm yi wa qawmihi ak nitam waa baay yéen maza ta'budun yéen baay lu ngeen di jaamu ndax bant yi ma gis ni ngeen di jaamu baay yéen lu ngeen di jaamu ndax yéen turiduna da ngeen a bëgg bant yi aalihatan ngeen def ko muy yàlla duna laa ci bàyyi yàlla a ifkan aalihatan waa kay ay ifkan maanaam aturiduna mu ndax da ngeen a bëgg ifkan ay fent mooy ay duur aalihatan def ko muy yàlla mu ndax yéen li ngeen créé nii loolu ngeen bëgg a jàpp ne mooy yàlla cettit wax aaya bi ñëpp nañu ko dégg de a ifkan aalihatan dunallaahi turidun ifkan bi maf'ul la ci turiduna aliha nekk maf'ulu ñaareel kon aturiduna mu ndax yéen da ngeen a bëgg mu ne ba antum mu nekk fa'ilam mu ndax yéen da ngeen a bëgg ifkan mooy lu ngeen créé rek aliha jàpp ko mu yàlla duna laa bàyyi yàlla mooy bant yi ngeen créé nii ak seen affaire bi benn système bu ngeen dóor nii rek bu kii dee kii jël affaire bi kii la fii la yem ku santul nangam bokkoo ci loolu mooy benn genre système mu ndax yéen loolu ngeen jàpp ne moo di yàlla ay jaaxaan rek la axwaa na ko wax de dégg nga waaye yéen fa ma zannukum lan mooy seen njort mooy lu ngeen foog bi rabbil alamin ci allahu yéen waaye yéen lu ngeen yaakaar yàlla kon laa hawla wala quwwa kenn ku nekk war ngaa mën a tontu laaj boobu fa ma zannukum bi rabbil alamina nga ne ko man lii laa ci foog léegi nag ñoom ñu am benn feet ñu ne ko gis nga daal ñun suñu yàlla yii ñoom la ñu jaamu te sax ñun am nañ benn feet boo xam ne kañ dem ñu wala suñu yàlla yi léegi ñun suñu yàlla yi dañ leen di toggal ay lekk toggal leen ay ñam jox leen ndoxu galaas tegal leen ko ndax ñu ñaan ci barke ñun bu ñëwee lekk ko barke moo tax réer yàgg na fi de te xoolal aka ñu koo gëm boo waxee lu jëm ci yàlla yi ñu faat la léegi gëm-gëm lañ ci àndal Ibrahima ñu ne ko nañ dem fa nazara Ibrahima téen-téenlu rek xool ci kaw biddiw yi man daal maa ko feebar daal comme moom mu ngi mel ni léeg-léeg nga ne ma nañ dem fenn moom daal di jóg fudd nii garaawul demal waaye garaawul mu mel ni kon man dafa am lu ma xaw a jot damaa xaw a tayal ndax damaa xaw a sibir wala wax nu nangam Ibrahima jóg fudd xool nii xool géej garaaw dem leen fekk ñoom la ñu jaaw moo ko soof buggu faa dem mooy fa nadara nadratan fi nujum fa qaala mu ne inni saqim man damaa feebar atit ay daal yaram bi neexul dara fa tawallaw ñoom ñu dem anhu bàyyi Ibrahim jëm ci seen ayit ga mudbirin di waay dëddu mu ne faraaxa
Ibrahim daal di jeng ila alihatihim jëm ca seen yàlla ya ci nëbbu. Ibrahim ba mu ñëwee ba ci yàlla yi taxaw xool yàlla yi ak yàpp yi gaa yi teg ci ron yàlla yi wala boog ci ron bant yi xanaa boog waaw maa ngi wax naan yàlla rek waaw ci ron bant ya dégg nga mu ne leen Ibrahima ne waa yéen alaa taakuluun xanaa yéen du ngeen lekk yéen ne teg yàlla yi di ko xool mu ne waa yéen du ngeen wax du ngeen lekk ñu ne teg mu ne du ngeen naan kon ñu ne teg mu ne aha mu ne waa yéen wa maa lakum laa tantiquun lan moo téye seen làmm yi ba yéen du ngeen wax lan la lu xew kenn faalewu ko rek mu yor semiñ bi yéen faalewu leen ma waxal mbëkk rek mu daanu yow doo wax yow mbëkk mu daanu ba mu des ponkal mi moom mu wékkal ko semiñ bi dem ñibbi moom gaa yi wëlbati ku ñëw fekk ñoom buñ ñëwoon ci seen ayit bi dañuy bàyyi fa lekk bi dem ci àll ba léegi wuñeekuwaat doo ko ñëw lekk gi ñu ñëw fekk ponkal mi rek moo wékkoo semiñ bi ñu ne waaw kan moo daane suñu yàlla yi ku leen gor kon yàlla dañ koy gor ñu dem ñu ne ñun de déggoon nañ sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim am na benn xale buñ déggoon ñu ko wax Ibrahima nañ ko jëli ndax man déggoon naa muy wax ci mbiru xërëm yi ñu ne Ibrahima yaa def lii mu ne laaj leen yàlla yi seen ponkal maa ni ko laaj leen ko ñu ne ko Ibrahima bu ñuy yàpp yaa gën a xam ne yàlla ji mënta wax mu ne ko kon yéen da ngeen jaamu lu mënta wax kon yéen ñëpp ci ay caaxaan ngeen ne la ilaha illallah loolu waraloon ñu ne kon nañ ko rey niñ ko reyee mooy dañuy gas pax lu mel ni teen taal matt maanaam ba safara sa jóg lool ñu jël mbaq ga wiccax ko ci sànni ko ci mu lakk dee ndeysaan faraaxa mu jeng alayhim ca xërim ya darban maanaam ci ak dóor bil yamin ci kattanam mooy muy dóor rek ñu daanu léegi nag fa aqbalu ñu jublu ilayhi ci moom yasifuuna di way gaaw qaala Ibrahim ne leen ata'budun mu ndax yéen da ngeen di jaamu maa lool tanxituuna yéen a koy yett wallaahu yàlla xalaqakum moo leen bind wa maa taamaluun ak li ngeen di yett nii yéen li ngeen di yett yàllaa ko bind yéen yàlla moo leen bind lan moo tax ngeen di jaamu mbindeef comme yéen waaye aaya bi yemul ci bant rek de sëriñ bi sax boo ko jëlee def ko yàlla aaya bi yow lay waxal mu ne yàlla la bind sëriñ bi la moo tax ngay jaamu sëriñ bi te sëriñ bi sa xol bi shariat nag lay jàngale sa xol bi saa wu yëgee ni rek am na benn màggal bu ci nekk comme ni nga màggal yaa rek loolu sëriñ bi léegi xërëm lay soppeeku sëriñ bi saa wu boo ko jéemee gam-gam léegi yàlla rek sëriñ bi nekk xërëm sëriñ bi da nga koy li ma wax léegi da nga koy jàpp gidd bu lay won yàlla waaye moom xaajul bay jege yàlla noonu nga jàppee sëriñ jëriñ la waaye boo jàppee ni sëriñ yàlla la jox ko xormaay yàlla sëriñ nekk xërëm xaalu ñu ne kon xam nga nu ñu def ibnu tabax leen lahu ñeel Ibrahima bunyaan tabax mooy nañ tabax nga di mbalka boo xam ne suñu teeree lay doon dañ ko gas ci suuf tabax ko mu jóg nga xam ne du mabbu tabax ko mu jóg ba ca kaw léegi ñu tabax miir bi ba mu jóg nga xam ne du ko mën a tëb ñu feesal ko mat ñu ne acca gars yi takk sareet yi takk mbaam yi takk kam yooyu dem gor taatu garab yi matt yi mu fees yu ñëw rek sànni ñaari semaine ñuy taxan lu lakk Ibrahima kon Ibrahima garaaw na de ñu def ba mu fees ñu taal ko ci téere charia yi nga xam ne wax nañu sax ni la maanaam yow mënatoo jege sax kii ba mënatoo jege safara si ndax tàngoor seetaan ñëw soppeeku jëm ñu leen kaale ma jox leen xel da ngeen def lu ñuy wax mbaq bu comme béykat yu njëkk yi xamoon nañ ko maanaam kii dugub bu doon waaj a ñor mbaq lañ doon dàqee picc yi comme genre benn kii la doon boo xam ne ko windeel nii rek sànni bàyyi benn cat bi après xeer bi demaale loolay mbaq ñu ne kon mu ne ma leen defal leen mbaq bu rëy léegi moom ngeen def ko ci windeel ko ci ba mu kii rek ngeen sànni ko ci biir mu ne waaw kay ndeysaan njaa defal mbaq ba jël Ibrahima ba mu takkee ba mu tàkkee ba tàng jër ñu windeel ko daal di koy sànni mu ne parax te biir pax ma waaye safara si soppeeku seddaay laa hawla wala quwwata illa billah safara lakkul
allahu moo di lakkee la ilaha illallah la ilaha illallah qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman ñu ne bu waxul salaaman sax kon Ibrahima dee ndax sedd moo tax mu ne kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim safara si nag nekkal sedd boo xam ne nag bu ko loree ñee ñoom ñu ngay fecc jàpp ne Ibrahima dee na waaye Ibrahima nga toog jaaxaan tabaarakallaahu ji Jibril di ko fekk di ko jox lépp lu mu koy jox safara saa ngi nii sedd neex lool safara si tàkk bañ foog ne xanaa kay léegi moom alhamdulilah Ibrahima war naa dee ñu ñëw di yurnu si ay yax ñu ñëw fekk mu toog kii gàlla mu ne Ibrahima ku la musal mu ne ko Allah suma borom ak seen borom la ilaha illallah Ibrahima jàngale fa xaqiqa de soo borom moo musal ak seen borom yaa ngi koy gis waaw waxoon nañ ko ca fële ca gannaaw moo tax yàggaluñ ko loo teg waa kay fa alquuhu ñu sànni ko fil jahim ca safara sa fa araadu ñu nammu bihi ca loolee kay doon pexe rey ko waaye fa jaalnaahum ñu def leen al asfalin ñoom lañ not ñoom dañoo bëggoon not waaye ñoom mooy ñu suufe ña mooy lañ not wa qaala mu ne inni man Ibrahima zahibun aji gàddaay laa ila rabbi jëm ci sama borom xoolal min daaril kufri ila daaril iman waaw man de Ibrahim comme ni yéen ni ngeen ma xatalee maa ngi gàddaay jëm fan maa ngi bàyyee ko ci kërug kéefër waaye maa ngi dem ci kërug leer kërug julit waaye xam loolu nit ki dafa war di gàddaay te fekk moom buusewul fa mu ne looy gàddaay ay caaxaan ak i neen waaye foo jëm ci dëgg loolu jërul buuse xolo koy def gàddaayu jëmm amul solo ndax man ngaa gàddaayu jëmm jógee fii ñu ne fii mooy dëkk yéeféer dem ci dëkk julit ñi te ba tey yaa ngi ci dëkk yéeféer kon gàddaay xolo koy def waaye mën nga nekk ci biir dëkk yéeféer te gàddaay kéeféer fuuf sa xol bi kéeféer dootu ci nekk waaye leer a ci ne njub rek moo ci ne moo tax mu ne inni zahibun ila rabbi te man gëm naa ne sa yahdini allahu dina ma gindi ay bi neex na de wa qaala inni zahibun ila rabbi sa yahdini loolu ku amul tawxid day des ci yow du neex ci yow waaye boo amee tawxid ci sa biir xol bi da ngay gis da ngay xam ni la yàlla di orienté waaye da ngay yëg ni la yàlla di gindee ci biir umuraat yi ci biir umur yi sa yahdin dina ma gindi rabbi yow sama borom habli may ma habli may ma loo may doom joo xam ne mina saalihiina mu ngi bokk ci gaa yu baax yi gisoo ko moo tax doom dañ koy teel a ñaan doom dañ koy teel a ñaan de rabbi habli mina saalihiina yàlla may ma doom joo xam ne fa lay bokk ci saalihiina waaye ba ñaanalo fa basharnaahu ñu bégal ko bi gulaamin ci benn xale boo xam ne xalimin ku lewet la waaye falamma balaga ba jotee maahu ànd ak mu assaaya dox mooy ba mu nee dox ànd ak Ibrahima ñuy doxantu mooy ba amee juróom-ñaari at ñu ne fukki at ak ñett bu amee doom kay ba mu fukki at ak ñett kay booy dox ne ko kañ dem mu dox ànd ak yow léegi nag ba mu demee ba fi doom gi da neexee mooy ne la nga doon def léegi moom mu ngi koy def loo bëgg a def mooy la bàyyil mu jóg def ko nga gis ne yow daara ja nga nekkoon di fa jàng léegi doom ji jël na daara ji ci yow wala boog am nga yaakaar ne mën na jël daara ji ci yow fa la doom gi da neexee di léegi foofu nag ba mu fa yeggee nag qaala Ibrahim ne doom ji yaa bunayya yow suma doom mu ne ko labbayka mu ne ko am na lu xew de mu ne ko bàyyi lu xew mu ne ko inni naka man de man sa baay araade maa gis démb ci ay nelaw fil manaami ci nelaw an nii naka man asbahuka maa ngi lay rendi mu ne ko doom man de dañ maa woon ne man maa ngi lay rendi ci biir gént waaye gis nga doom ju ñu yar def ci moom ak mbaax def ci moom njub amul lu mu jaru du weddi baayam doom ja ne ko baay mu ne ko labeek mu ne ko fanzur maza tara baay loo gis ni loolaa baax loola yàlla gërëm def ko
fanzur xoolal maza tara loo gis ci mbaax boo gisee ne rey maa baax rey ma bàyyi man nangu naa di léegi inni ara fil manami anni asbahuka fanzur maza tara maanaam bàyyi ji ma ko ne xoolal lan lay def ci yow maanaam ma rey la wala ma ñàkk laa rey xaala mu ne ko yaa abati yow doom ji ma ko xam ne yow bàyyi ifal ma tu'mar li la yàlla digal def ko man nag sa tajidu nii danga ma fekk insha allah bu neexee yàlla mina sabirin ma muñ déegi la ilaha illallah bu dee tey la doom joo ko wax day fàq ci guddi gi bu bësee doo gis de bu xamee yow caaxaanaloo man damaa génn ma ne la bàyyi loolu gént rek la rey la ilaha illallah waaye nee na ko ifal ma tu'mar bàyyi defal sa tajiduni insha allahu min as-sabirin moo tax xaw ma nu ko waa ji doon wóyee xaw ma bu tabaski bu xar ma ñëwutoon ñu rendi nit waaw nan ko kii yaa na gàmmukat yi mu ne bu xar ma ñëwutoon ñu rendi nit dëgg la de waaye fekk yàlla nag namul rendi nit de du xar maa tax rendi wuñ nit de allahu moo tax rendi wuñ nit gisoo ko sa tajiduni insha allahu min as-sabirin waaye buur ne falamma aslama ñoom ñëpp ba ñu omatoo mooy bañ nangoo ñoom ñëpp kon baay ji nangu naa rey doom ji waaye doom ji nangu na baayam rey ko falamma aslama mu ne wa tallahu mu tër ko mooy rek mu jas ko rek mu daanu lil jabini mu daanoo jë rek mu njat la ilaha illallah gëm yàlla neex la de boo gëmee yàlla doo gis doom ndigalu yàlla rek ngay gis doom ji jee ko rek mu jas ko rek mu daanu mu tër doom ji ne ko waaw mu ngi nii réel mu ne cas paaka bi ne taseet dagg xiti affaire mënut a dagg mu foog ne paaka bee ñawul mu jël paaka bi am na xeer bu ne ci kanam ne ko cas xeer bi xaar ndax ñaw mu jëlaat paaka bi daa di rendi mënta dem doom ji ne ko bàyyi da ngay muur sama bët yi amaan na da nga maa yërëm moo tax mënoo maa rey muural sama bët yi ndax mun maa rey ndeysaan doom ji bàyyi ji muur bët yi rendi demul mu wax ak paaka bi lan moo tax ma lay rendee suma doom li ma yàlla sant defoo ko paaka bi ne ko man ci kaw ndigal lay dox yow yaa ngi may wax naan dëggal allahu di ma wax ne bul dëgg man ndigal allahu laa di topp laa ilaha illallah dëgg la de paaka rendi wut de borom paakay rendi gisoo ko da ngaa foog yaa moom paaka bi 100 francs bi nga jël nii dem jënd paaka yow pour yow yaa moom paaka bi foo jëlee 100 francs yaa moom 100 francs nga ne 100 francs bi maa ko liggéey maa ko ñaq kattanu ñaq boobu foo ko jëlee kon buñ la toppee nga xam ne amoo dara kon allah moom lépp wa naadaynaahu ñu woo ko foofu noonu muy xiiti rek an hee yaa Ibrahim li ma bëggoon am na qad sadaqta dëggal nga ar-ru'ya sa gént gi yow la nga waxoon la santoon matal nga ko def nga ko ba mat man loolu laa bëggoon dama doon seet ba xam ndax danga ko def wala doo ko def inna naka ñun kazalika naka noonee ma fayee Ibrahim najzi laay fayee al muhsinina ba tey boo bokkee ci ñu rafet yàlla fay la comme noonu muhsinina nag moo jafe muhsin ay muwahhid ok inna haza naka ren di ñu ko digal la huwa loolu al balaa'u mooy nattuga al mubin ba ñu biir Ibrahima dañ ko doon examen waaye gis nga examen bii kenn ku nekk dina fa jaar waaye nag lii problème bi mooy boo fi jaar doo xam ndax da ngay examen bi moo tax ñu bari échec nañ Ibrahima bi koy def moom boobu xamul ne moom day examen waaye daa pare ñu doog ko wax ne yow at mi nga devis ni ki yow da nga nekkoon pour maanaam ci dernière année maanaam sa doctorat nga doon yeggali waaye nag jàll nga ko am nga doctorat waaye nag yàlla kenn ku nekk ak nattu ba mu lay def ak examen ba mu lay examen ba xam daal nga jàll wala déet am na koo xam ne examen bu ndaw rek la ko yàlla def mooy def la doom ji léegi danga commencé caalit wala mu rof la feebar léegi te nga commencé caalit gaa yi ma song
man kay gaay añ maa bañ man kay gaay nangam dañoo këpp yow cal nga bu yàgg kon yow jàllu examen bi waaye ki jàll examen bi mooy wa bassiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qaalu inna lillah kookoo jàll examen ba moom lu ñëw rek mu ne allahu la bu neexee allahu la bu naqaree allahu la kooku jàll na examen comme Ibrahima moo tax examen nañuy fexe di ko jàll ku jël examen doo am bac de ok te ku amul bac doo dem cité te ku demul cité doo am xam-xam de waaw bac jëm suuf xam-xamu faraatu la waaye cité jëm doctorat xam-xam baa nga fa ok gisoo ko wala boog mu ne kon doo tafsir boobu diggante Laxdari ba tafsir bac la diggante Laxdari ba tafsir am nga bac waaye nag diggante tafsir nag ok mu ngoog xanaa mën naa yegg gis nga ko innahu nag foofu la wa fadaynaahu ñu jotee ko bi zibhin azimin ci kuy mu rëy ñu ne ñu wax benn kuy jibril naawal mu naaw dem aljana indi ci xaru aljana ya ngan di xar ñu rocci kan rocci ibrahim ismail rocci ismail roof xar mi mu ne faseet rendi ko ñu ne ko kuy mii lañ ko reyee moo tax farak tabaski jógee ñu ne kon sak tabaskeeti kenn ku ne na jënd xar daal di koy rey ngir ndokkeeloo ko Ibrahim ci gëm yàlla googu mu defoon ak nangu googu mu defoon kon yow jël ci sa alal loo xam ne yaa ko moom nga rendi ko wane ne yàlla yaa ma ko sant d'accord naa ci bi zibhin azim wa tarak naa ñu desal alay ci moom fil aaxir ci ñeneen ñi mooy ba tey rek ñu desal ak taggam bu rafet salaamun jàmm bu jógee ci ñun yàlla ala Ibrahim nekk na ci ko Ibrahim kazalika naka noonu najzi ñuy fayee al muhsinina di nangul yàlla innahu Ibrahima min ibadina mu ngi bokk suñu jaam yi al muminin ñu de way gëm wa basharnaahu ñu bégal ko bi ishaqa ci ishaqa nabihan mu yonenti min as-salihin ci bokk ci salihina yi wa barakna ñu barkeel alayhi ci moom wa ala ishaqa ak ishaq wa min dhurriyatihima ak seeni sët muhsinun koo xam ne ku gëm yàlla waaye wa zalimun li nafsihi wa min dhurriyatihima bi maanaam am na ci ñoom seen sët yi koo xam ne muhsin la waaye am na ci ñoom seen sët yi koo xam ne zalimun li nafsihi la mooy kaafir bi koo xam ne moom dafa bañal yàlla am na ci koo xam ne nag moom dafa nangul yàlla wa laqad mannanaa dëgg-dëgg xiwal nañ ala Moussa ci Moussa wa Haaruna ak Haaruna ci lan bi nubuwa Moussa ak Haaruna ñun ñoo leen xiwalal ak nubuwa wa najjaynaahuma ñu musal leen wa qawmahuma ak seeni nit minal karbil azim ci njàqare bu mag woowu mooy ci Firawna ak mbiram jàll na ci gannaaw wa nasarnaahum ñu dimbale leen fa kaanu nekkoon nañ hum ñoom alxaalibuuna ñu ma di waay gañe wa aataynaahuma ñu jox leen alkitaaba téere almustabin bi aji biir wa hadaynaahuma ñu gindi leen as-siraat al-mustaqim yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub bi wa tarakna ñu bàyyi alayhima ci ñoom fil axira mooy ba tey ñu bàyyi leen ñoom sanaan xasanan salaamun jàmm bu tuggee ci ñun yàlla ala Moussa yàlla nekk ci Moussa wa Haaruna waaye foo amul ñaan salaamun ala Moussa wa Haarun jàmm bu tuggee ci ñun yàlla nekk na ci Moussa ak Haarun inna kazalika ñun ni ñu fayee ak Moussa ak Haarun najzi la ñuy fayee al muhsinina ñi nga xam ne dañoo wéetal yàlla allahu innahuma naka Moussa ak Haaruna min ibadina al muminin ñu ngi bokkoon ci suñu jaam yi nga xam ne dañoo gëm yàlla wa inna Ilyasa naka Ilyas la min al mursalin mu ngi bokkoon ci yonent yi is qaala ba waxee li qawmihi ñeel ay nitam alaa tattaquuna xanaa du ngeen ragal yàlla atad'uuna ngeen di jaamu baalan turu xërëm la baalan ay xërëm wa tadaruuna ngeen di bàyyi ahsanal xaaliqiina yàlla mi nga xam ne moo gën a rafet bind akay boo ne moo gën a rafet ci kuy bind kon daa mel ne am na keneen kuy bind te yàlla amul kenn ku muy xëccoo ak mbind moom rek moo ko jagoo dégg nga wa tadaruuna ahsanal xaaliqiina ki nga xam ne moo gën a rafet ak mbind waaye ki nga xam ne rek mooy rafetal ak mbind rek allahu yàlla rabbukum mooy seen borom
wa rabbu abaikumul awwal seen baay yàlla mooy seen borom waaw daay la noonu la tamit di yàlla mu ne maa seen borom yéen waaye wa rabbu abaikumul awwal seen maam sax maa seen borom waa kay fa kazabuhu ñu weddi ko fa innahum naka ñoom la muxdaruuna waaye teew lañ safara illaa ibadallahi almuxlasin ndare boo ñu gëmoon yàlla wa tarakna alayhi fil axirin ba tey Ilyaasa ñu bàyyil ko tagg wu rafet salaamun ala Ilyasin aw ala Aliyasin ala Ilyasin mu ngoog waaye Ilyasin mooy Aliyasin rek nag jàmm yàlla nekk ci waa kër Yaasin dégg nga mooy waa kër Ilyas yàlla na jàmm nekk ci ñoom loo teg inna kazalika xanaa inna kazalika naka noonu nag najzil muhsinina la ñuy fayee ñi nga xam ne dañuy rafetal innahu naka Ilyas min ibadina al muminin mu ngi bokkoon suñu jaam yi nga xam ne dañoo gëm yàlla wa inna luutan fii dafay wax rek ay yonenti waaye yonenti bu nekk rek mu jël si tuuti rek léegi wax la istuwaaram jàll naka yonti yàlla luut lam nal mursalin mu ngi bokkoon ci yonti yi fàttalikul isna jaynaahu bañ ko musalee wa ahlahu ak ñu ñaam ajmaina mboole seen illaa ajuza ndare boo asmaget boo xam ne fil ghaabirina mu ngi bokkoon ca ña des ca mbugal ga kon fii daf lay jàngal ne yàlla rek mooy buur mu ne ay yonenti yoo xam ne ay nit ñu mag ñoo àndoon ak ñoom waaye yàlla sunu borom ñooñu mooy ko mu mbugal leen te musal ñeneen ña suma damar nal aaxarin topp ñeneen ña weddi woon xalak naa leen te wa innakum naka yéen la tamuruna da ngeen di romb alim ci ñoom mooy da ngeen di romb ci seen jeexit ya ak seen kër yi ñooy leen fii lañ nekkoon musbihina ci waxtu xëy bil layli ci wa bil layli ak ci guddi afala taqilun xaalu ngeen am xel chaque jour nga jàng histoire Aad chaque jour nga jàng histoire Moussa chaque jour nga jàng histoire Firawna nga xam nañ ko xalakee woon te ba tey yow amoo xel moytul ñoom lañ doon def dana war di kon bu ñuy wax kii kay bu ñuy wax ne Aad dañ ko alakoon Iram dañ ko alakoon nangam di wax seen mbugal ya maanaam pour yow nga wutandi ku jaar ci yoon boobu rek la moo loolu mooy wa innakum la tamurruuna alayhi musbihina nekkul ne nga dox dem fa waaye déggal ñu koy wax bi yaa ngi koy dégg ci suba yaa ngi koy dégg ci guddi yaa ngi koy dégg ci xëy afalaa taqilun alquran nu ñu koy firee de bur ne wa inna yunusa naka yunusa la minal mursalina mu ngi bokkoon ci yonent ya is abaqa maanaam ba dawee ilal fulki jëm ca gaal ga al mashhuun bare bu ñu feesal waxoon nañ ko sa sootu Yunus fële dégg nga ko maanaam kii ba histoire yonent Yunus ba mooy ba mu ñaanee mu gis niir ba jàpp ne yàlla nangul na ko fekk am na ñoom ñu tuub ci gàttal après yàlla maanaam génnee mbugal googu mu mer mu ne yow day gàddaay Yunus a daane daa mere yàlla mu ne yow dafa mer dafay gàddaay seet waaye nag moom daa siwle rek waaye bëri ñoo xam ne léeg-léeg ñu ne ñëw dañu mere yàlla de waaye booy mere yàlla foo jëm mu ne moom daal comme ñaan na yàlla war a wàccee mbugal te wàccewu ko moom léegi am na kersa demaat ci dëkk ba ñu koy xoolee mu mer mu dem ba ci tefes gi mu gis benn gaal boo xam ne dafay nappi mu ne gaa yi dugal leen ma Yunus mool la woon gaa yi dugal ko ci biir géej gi ñu dem ba ci biir géej gi gaal gi bëgg a tëmb ñu ne lii de bu ko doon def kuy daw moo fi ne nañ wantale ñu wantale mu wàcc ci Yunus mu ne noonu da naa juum de ñu wantale waat mu wàcc ci moom ba ñett yow ñu ne ko saawaay yow la mu ne leen léegi nag ñu ne ko teer rek biir géej rek mu ne leen seen ñu ne ko biir géej rek laa ilaha illallah mu xaw a kii gars yi patamee ko tënk ko rek aca sànni si biir géej gi waaye fal taqamahul xuutu rek yàlla yónni benn soldaaram ne ko waa demal daf maa mere mu yónni soldat bu ñuy wax jën mu ñëw fekk ko fi ñu ko sànni mu ne ko carax wan na ko saway bugg a dee ba yàgg ñu wax yi ko ne ko laa ilaha illa ant subhanaka innaka min adh-dhalimin xam nga li xaw ñu mu ne ko mu ne ko saxalal yàlla kese nga mucc mu ne laa ilaha illa anta yàlla yow mi ma mere woon ndike du kenn yow rek la ndike biiru jën bi sax yaa fi ne laa ilaha illa allah déglul de ndike biiru jën bi sax yaa fi ne yàlla géej damaa foogoon ne géej la
mbindeef boppam la moom kenn fa ne nekkoo fa waaye ndike yow yàlla yaa nekkoon ca gaal gi bañ may sànni yaa ma sànni ci si biir géej gi maa fa ne te yaa ma taaw woon laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin waaye yàlla damaa juum yàlla jox ndigal soldaar bi ne ko kooku dëggal na suma kenn kii amatu droit téye ko benn seconde rek mu gëq ko sànni ko leer gaa ngi koy lakk leeru laa ilaha illallah leer gaa ngi koy lakk mu sànni ko doole jëm ko giqee sànni ko mu dal ci tefes ga yàlla yónni soldat bu ñuy wax naajo mu ñëw law taf muur ko ba yaram bi dëgër ba mun a jóg maanaam soldat bi doog Yunus doog a jóg sol ay yërëm daal di tabaarakallah buur ne bu fekkoon ne nekkul bokk ci ñuy sabal kon ca biiru jël walay sax moo tax sabal baax na de zikar dela wax laa ilaha illallah dela wax astaghfirullah dela wax subhanallah dela wax alhamdulillah yonent yàlla Yunus la ko musal ci mbugal googu mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin buur ne bu fekkoon ne nekkul ne moom dafa bokk ci ñuy sabal mu nekkoon ca biiru jël walay sax bay daanu qiyam moo tax gis nga boo nekkee ci ay jafe-jafe nga nekk ci ay xat-xat jàppal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin suba ngoon 313 ñetteel fukk ak ñett natt lu mu rëy rëy yàlla génne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ñaan yàlla natt bi ma ne jafe-jafe yi yàlla teggil ma ko mu set wecc lépp alquran la mbokk yi gisoo ko loo wax waaw mu ngi noonu mu ngi noonu kon waaw kay li may wax sax de mu ngi noonu mu ne fasaha mu ñu wantele hop fa kaana nekkoon na moom Yunus minal mudhadin ci ñu not mooy affaire bi génn ci moom ñu sànni ko géej faltaqamahu daal di koy wan alxuutu jën wa te waxu moom mu liimun mu ngi làmboo ay yeddaanga ndax lan mere gi mere yàlla nga ko ci yedd loolu yëpp daa bokk ci yedd gi xam nga am na yedd yoo xam ne du wax ay jëf la yonent yàlla Yunus dañ ko yedd ci jëf faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim falawla annahu bu fekkoon ne nekkul falawla annahu kaana bu fekkoon ne moom nekkul minal musabbihiina ci ñi nga xam ne dañuy sabbal mooy dañuy zikar yàlla kon la la bi sakkoon dina sax fii batnihi ca biiru jën wa ilaa yawmi yub'asuun ba yawmal qiyaama léegi nag ba mu sabbalee nag fa nabaznaahu bil araa'i wa huwa saqiim yal na yàlla def jàmm barke alquran fatiha saadul fatihi منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلاعة القرآن اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن يالنا يالا ديمبالي ñu ci القرآن يالنا يالا gëmloo ñu القرآن يالنا يالا jàppaloo ñu القرآن يالنا يالا gindi ñu ci gindeeku القرآن يالنا يالا gindi ñu ci gindik القرآن يالنا يالا taaral ñu ci taaru القرآن يالنا يالا teral ñu ci teraanga القرآن يالنا يالا teral ñu ci teraanga القرآن yal na yàlla solal ñu ci solinu alquran yal na yàlla solal ñu ay yére alquran yal na yàlla solal ñu yére alquran yal na yàlla solal ñu yére alquran yàlla jubal ñu njubu alquran te yàlla musal ñu sàmm ñu barke alquran yal na yàlla jubal ñu ci baatu laa ilaha illallah yal na yàlla jubal ñu ci baatu laa ilaha illallah yal na yàlla musal ci bokkaale yàlla yal na yàlla musal ñu ci bokkaale yàlla lépp luy xeetu bokkaale yàlla ñu ci yàlla musal bi haqi laa ilaha illallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin